asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen wax ne leen yéen a ngi seen biir émission ba tey dañuy ñëw fii nag ci Thiénaba fekk si fi ndaanaan bu mag nag muy taalibe Serigne Fallou muy yëngu nag ci loo xamante ne àdduna sépp wërngal këpp ñépp a ko xam ndax waa Espagne États-Unis presque ñépp xam nañ ko fii ci Europe ba Sénégal xam nañ ko ndax liggéey bi muy def ndax fu nekk la ko nit di ko woowee moo tax tey nag ma ñëwoon gëstu ko ba fekk si ko fi mu dëkk ndax bala ngaa xam sa waaye demal këram mais biñ ñëwee këram tey dara seddut lekk nañ ba suur naan nañ ba màndi xolal non tey daal kontaan nañ mënuñu sori léegi na dañuy bàyyi ñu ñëw ci suñu invité ñu dalal ko soxna si dalal ak jàmm. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Jolof TV. di kontaan ci yow. di kontaan ci télé bi di kontaan ci askan bi may seetaan. invité nga ko ma te invité. ndax man boo ma woowee ci sëñ Fallou rek ma wuyu la. dëgg la te danga maa defal lu fort ci man. yow lii nga ma defal nii dara du la fay. ni nga ko tàmbaleeg bisimilah nii yan na nga ko eggaleeg alhamdulilah. ñu fas yéene nuyu askan wi nag bàyyiwuñ kenn mag ak ndaw xale. ak màgget bàyyiwuñ kenn ñi ci biir ñi ci biti bàyyiwuñ kenn di leen wax asalaamaaleykum bisimilah. asan bala xal ñu dellu ngewel. soxna si dama la doon laaj tey kañ ban jamono nga ñëw Europe ak fan nga juddoo loolu laa doon laaj. merci ci laaj bi nga ma laaj am na solo trop man nag bu ma la bëggee wax ne la maanaam ak diir laa fi ñëw ndax bi ma fi ñëw yaakaar naa ne gënoon naa nekk ndaw. ba ma fi ñëw j'avais même 17 ans su ma fàttaliku 94 laa fi yegg si. jëm 95. loolu fàttaliku naa ko. maa ngi dëkk nag maa ngi juddoo Médina. rue 37 angle 28. màggee Colobane. waaw place de l'Obélisque. waaw loolu la. léegi soxna si li ma la bëggoon a laajaat ba tey ci beneen question bi may ñëw mooy. nan bi nga ñëwee Europe nan nga dundee Europe ak nan nga ko gisee. ak jafe-jafe yu ñu fi dund loolu laa bëggoon la laaj. waaw mën nag yàlla dogal na nag bi ñu fi dóor a ñëw ay moment lii la te man ñëw ma fi ci sama coobare dama fay ñëw parce que suñu taaw moo ma fi indi muy Soxna Touré maa ngi koy nuyoo passage. lii lépp moom la moom moo ma fi indi à l'âge de Touba moom lu ma fi xam wala ma am ko fi gannaaw yàlla moom la. jamono jooju nag c'était moment de lire. jamono jooju moom Italie neexoon na nag fa dëgg yàlla. jamono jooju moom Europe neexoon na trop macha allah. wax fa dëgg yàlla waaye nag ku nekk ak la ngay tombeel waaye ba léegi xéewal moom mi ngi fi. kon ñun fekkeewuñu daal maanaam li nga xamante ne moom moo neex fekkeewuñu ko daal jamono yooyu la gënoon a neex. waaw jamono yooyu nag du question sax neex bi tax ñuy wax naa dafa tombeek rek ku nekk ak sa chance. temps yooyu moment de lire la euro duggagul woon. jamono jooju neexoon na. mais depuis bi liire bi jeexee. euro bi mu ñëwee xaw nañ am tuuti difficulté nag franchement. bu ñu waxalee yàlla rek xam euro bi moo xaw a gën a diis ka am ko. mais liire bi à l'époque moo gën a yomb pour am ko. waaw. asan bala xal ñu dellu ngewel. waa léegi beneen question bi ma lay laaj. mooy lu tax ñenn ñi soxor man foofu laa bëggoon. nga ñëw fi lu tax ñenn ñi soxor képp koo defal lu baax. ki nga gën a mën a defal lu baax. kooku moo gën a soxor ci yow lu waral loolu. waaw xam nga àdduna bi moom ku nekk ak na ngay dundee ñay baax ba léegi ñi ngay baax ñay gore ba léegi ñi ngay gore. dafa am ñoo xam ne dañoo askanoo ci doxee tànk wor. am ñoo xam ne coxor gi da leen di dab. am ñoo xam ne dañ ko judduwaale am ñoo xam ne day nekk ci ñoom au fond mais duñ ko fësal. mais nit ki loo ko soxor te yàlla def li muy def ci moom kooku. dangay sonal sa bopp rek ndax xàcc boo gis yu waay la. te wërsëgu nit ki fa yàlla jaam rek jaam buy dox rek am na lu yàlla def ci moom. xëy na ñii dañoo yéex a am ñii teel a am waaye man buñ ne woon teel a am ak teel a sotti la man damay préférer jël mujjee am ndax toq moo gën yuréet. te xam ne fii ku fi ñëw rek ñàkkoo wërsëg li nga war a lekk danga koy lakk kon soxor bi. ak kiñaan gi da ko fee jarul ndax ñun ñëpp dañoo ñëw fii pour ut xéewal te fii ay tool la rek dañ fiy ñëw pour bay ñun ñëpp ñoo bokk heure bi ñuy dox ñoo bokk heure bi ñuy lijjanti li ñun ñëpp xéewal lañ fiy ut si ku ci ne rek war ngaa mën a yaatal sa xol laayee sa morom biir koo mën a dimbali nga dimbali ko ndax dara weesul ci àdduna tey yow la ëllëg sa morom waaw tey nag mën nga teel a am xéewal mën nga ñëw nag dëkk bi sensé ci yow yàlla ubbi sa buntu wërsëg nga am ay xéewal mu saawaan baawaan am koo xam ne mbiram
dana xewale mais day yéex comme ni baaraam yi yem rek dara tollawul ci àdduna même wërsëg yi noonu la demee ku nekk ak sa wërsëg li nga war a lekk rek ngay lekk mu soxore la que mu iñaane la li nga war a lekk rek ngay lekk nit ki moom mënoo ko xañ lu ko yàlla xañu wërsëgu jaam bi daal yàlla moo ko yor kon bu ñu yoboo raxas xol yi fóot xol yi gémmam mànkoo te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu gëm asan bala xal ñu dellu ngewel kon sama gars yi li Yacine mu sëñ Fallou wax am na solo trop bàyyi leen ci xel léegi damay ñëwaat ci beneen question ba tey waaw Yacine lu tax nit ñi di la rang ci seet bi ngay seet yow daf la feeñu bi nga nekkee xale wala kañ la affaire bi dikkal lool ci loolu laa bëggoon nga leeral ko ñi ñuy seetaan waaw wàllu petaaw yi sax ndaxam jëluma ko woon au sérieux daal mais man damay fàttali ko bi ma gënee nekk xale la ma feeñu boobu c'était 92 jàpp 93 boobu sama wajuru góor sama papa bi mu faatoo ba ñu dëjal ko ba ay mbiram yëpp weesu ci la ma commencé feeñu man dama daan tëdd nii bu ma tëddee ñu may tegal ay petaaw may forcé di bañ ko jël ñu may tegal petaaw ba un jour ma yeewu wax ko sama maam bi jur sama yaay yal na ko yàlla yërëm fa mu tëdd taalibi sëñ Fall la woon ma daal dem wax ko sama maam bu jigéen bi jur sama yaay ne ko maam damay tëdd sa guddi ñu may jalal petaaw Colobane mais man xaw ma lu tax sama maam ne ma baa foroo ma ne ko jot naa cee for mu ne ma man de kon jaaxle naa am lu ma jox ma sela moo ko ma tëddaat géntaat lu mel noonu ñu gën ma ko jalal ma dem waxaat ko sama maam sama maam ne ma ah Yacine de mënatuma ci dara xam naa ne kon gaayee la teel a feeñu waaye de dañ laa teel a dugg ndax danga di xale ma ne ko xam naa kon damay seet ma jékki-jékki xëy am sama benn xarit bu daan petaaw ma dem di ko fréquenté yëngal petaaw mu ne ma samay àndandoo xamal nañ ma ne mën nga dootuma lekk sa xaalisu seet noonu de la ma dikkee ma jëf kaf saa yi ma tëddee ñu may won ay mbir muy continuer ñu naan day kap di sag day am rab ak day ut lu rab sama yaay dem ba xam ne lépp dëgg la parce que xam nga fii àdduna dara yàggul bu la mbir feeñee sax dab la da ngay gis sax nit ñi jële ci diñat waaye yàlla moom mooy atte jaam yi te man lépp rek dama koy demee rek ci baatunu yàlla ak ci ba léegi ci seen Fallu ndax ma bu fekkoon maanaam la may def wala di ko def ku ma ko ci defal doo ko gis dooma woo ndax nit ñi kenn moomu leen kenn soxalul kenn lem kenn saxalul kenn lem li ma leen di wax rek la ñuy gis te ñi nga xamante ne yaakaar naa ne nit am na fulla ak fayda ga nga xam ne doo toog ci nit mu du la seetal loo xam ne gisoo ko nga koy joxaat bopp koo jox bopp rek daa fekk la gis nga ko waaw moo tax man mbir mi dama bàyyi lépp ak yàlla ak yonente ba ak Serigne Fallou waa léegi li ma la doon laaj yan jafe-jafe ngay dund xam nga nit mën nga ko seetal ndax fii dangay mën sa benn métier sax boo xam ne bu baax la ndax àdduna bi yépp xam nañ li nga mën mais dangay gis ñu baax di apprécier gis ñoo xam ne xam nañ lu baax ba pare te duñ mës a apprécier yow nan nga dundee affaire boobu waa appréciation foo fekk ku baax day am ñu ko sopp am ñu ko dul sopp waaye yow loolu yëpp doo ko xool boromi àndandoo ak boromi bagage te xol ba leer kooku boo ko bëggee boo ko bañee ak nga apprécier ko nga bañ ko apprécier te mu doon taalibee am ngërëmal ndey kooku boo ko ñaanalee dina dem soo ko ñaanalul dana dem bu fekkee yàlla nag daf laa boole ki mbooloo jox la ay nit la tax ñu lay jox bopp xëy na ñoom ñoo ko gis ba jox la bopp xol moom bu setee ku la gis sopp la maquillage bu rafet du tax ñu bëgg la kanam gu rafet du tax ñu bëgg la man ku may bëgg na ma bëgg ci sama xol Yacine xol dafa am solo dëgg la te booy ñee Yacine ñeel ko am ngërëmal ndey ak xol ba set ta laab bu xolu nit ki setee laab mën naa bañ a solu sax day rafet ndax xol bu rafetee dafay feeñ ci kanam c'est très important nit ñi nañ ci bàyyi xel nit ki boo ko soxoree la mu war a am dana ko am boo soxoree boroom xol bu rafet la nga koy yéene du ko jàpp boo soxoree koo xamante ne defal na nit dara ba mu gërëm ko ndeyam gërëm ko maamam gërëm ko ay mbokkam gërëm ko kooku ñaanal ko jàmm dëgg la waaw nit ki li ko yàlla defal buñ ko ci diiñat nit ki lu ko yàlla may rek buñ ko xeebal ku bëgg na ñëw ku bëggul di xel ñaar mën naa toog waaye ñun fi ñu nekkoon jóguñu fi ñun daal fi ñu ne ñu ngi fi ne te ñun Alaaji Fallu rek la ñuy demee dëgg la lépp luñ ci nar a wax daal te nar ta nekk képp ku nar a ñëw te waruma laa seetal waruma laa gis yàlla na sëñ Fallu def bul ñëw képp koo xam ne war naa laa seetal war laa gis suñuy mbët dëppoo yàlla na sëñ Fallu def mu ñëw ci man foofu rek laa ko kal Yacine ki ñaan fankul mbuur bul yàllaay may dëgg la nee naa la mbir mi ngi ci liggéey ndey dëgg la kuy sàkkal ngërëmal ndey bu la nit ñi joxee bopp ci sa wayjur la su la nit ñi bëggee ci sa xol la nañ laabal xol yi fóot xol yi dindi gàddaami xol yi gém ko laabal sellal ko yaatal ko ndax bu ñu ko yaatalee rek askan bi day yaa société bi day yaa Europe gii war nañ fee mën a am lu ne yóbbu ko ci suñu réew ndax fii ay tool la rek
fii dëkkuñu fi ay tool la rek dafay jeex te boo xoolee léegi difficulté yi ñu jonkonteel nga xam ne Europe day gën a metti waaye yàlla jeexul Xaadim Rasool defar nañu Sëriñ Fallu defar nañu sëñ Moodu ñaanal na Moodu ñu yombal kayit yi wax lu nit di ragal kon buñ laabalee xol yi rek dem ndax Sëriñ Tuubaa defar nañu lii laa amoon ci lu ma lay wax kontaan naa léegi dama bëggoon comme ni nga ko waxee sànq ci nit ñi dama bëggoon nga leeralal askan bi nga xoolal ma tuuti ma xool ba xam li nit ñi di wax dëgg la wala waaye yow déet. kon yow Yacine Turandoo teg ci tamit Yacine Sëñ Fallu kon yow bagage yi intéressé na la ndeke ah ñun loolu suñu culture la suñu askan la loolu dara gënu koo foor Yaas yow laay wër kon xaaral ñu xool yow lan nga bëggoon xoollu non sama damay bañ a wujj rek waaye yow Sëñ Fallu def na yow maanaam sëy bi Sëñ Fallu da ci teg loxo yow doo mos a am wujju waaye fonkal sarax de Yacine waaw sa sarax lu weex la fonkal sarax te yaa ngi am xibaar bi yëkkati sa bopp asan mbala xal ñu dellu ngewel kon yëg gi nga ma yëg ba indi ma fii invité ma ci Jolof TV mu doon télé boo xamante ne yàlla na doon ci télé yu gën a siiw ci télé yi yàlla na doon télé boo xam ne day law ba faw waaye yow kenn demul nga des ñàkk nga ki ñaan ndax mënoon ngaa def lii tëb ma mais danga maa xalaat ni nga ma ci xalaatee nii li nga ci bëgg yaa ko xam ni nga ko tàmbaleeg bisimilaay yal na nga ko eggaleeg sa yéene ak alhamdulilah mu doon sa njiglaay yal na nga am lu kawe sa njort télé bi dem bay law di dem ba law ba nekk ay télé suñu borom mën na ko Xaadim Rasul mën na ko Sëñ Fallu mën na ko te dafay am ndax lii gàtt na mais neex na bu fi yemoon sax mu neex lii dara gën koo foor di kontaan ci yow ni nga def sa bopp bi ak na nga ñu daan defal wane nga ko waaye xam nga lu rey mbaam rek na ci dee Yacine bu fekkee da ngay defal kanami nit ñi muy rafet neex a xool nga def sa bopp nii di ko defal nit ñi kon yow lépp yow a macha allah li nga def nii dara fayu la gërëm naa la waaw vraiment kontaan naa waaw merci kontaan nañ ci suñu invité vraiment kontaan nañ daal maa ngi remercier ñëpp di leen wax di leen jox di daje ba beneen yoon ak ba yeneen feneeni place ak yeneen i feem asan mbala xal ñu dellu ngewel musique amul